feeñal mbégte mi sëñ bi nee na sëñ bi nee na ngeen barke ci kàddu yi waaye dafa nobaate nag maa ngi sant yàlla ci mama sang bi nee na du ma gërëm mama de dama koy ñaanal yàlla yàlla na ma bàyyi ak soxna mama ba bépp yéene bu mu am ci moom yàlla na ko yàlla def ba mu mottali ko soxna su baax a ngi toog sonalu ma ci dara suturaal na ma taxaw na ma jàppale na ma yàlla na la yàlla fay lépp looy xaar ci kër gi yàlla na la ko fekk yéen ñëpp ngeen fekki ko yaakaar naa loolu moo nekkoon kàddu yi lépp loo xamante ni bàyyi naa ko ginnaaw nañu ma jéggal waaye maa ngi sant di ñaanal ñii nag ñooy nekk maman ci kër gi ndax dama détaché ñaari élément sañ seet déggal ci samay taalibe féetale ga maman ñu nekk ay taalibe maman ñii ñooy ay taalibe maman Ndiaye jërë ngeen jëf ma leen di ñaanal ak équipe bi ne seen gannaaw yëpp ndax seen nelaw la ñuy bàyyi seeni jot ndax dama xaw a naqari deret tuuti nag lu ñu def ma xeeb waaye ñu nangul ma waaye wax dëgg yàlla aw ma seen fay waaye di sant njabootu Serigne Mor gi yëpp di ci jiital suñu mag seeni laay yàlla ko yàlla fay jëfam moo ñu wuuf moo ñu taxaw mooy suñu yaay borom këram mi ngi nii toog muy Dudu Njaay bëggul sax ku gis day làqu rek waaye Dudu yal na yàlla fay yow ba taxawaay ci kër Serigne Mor sant nañ ñëpp gërëm nañu ñëpp ñu ngi ñaan daal bu déwénee yàlla nañ fi àndaat ñun ñëpp kenn bañ a manqué bu ngeen ñëwee fekkaat fi mbégte buy sax di yokk ci barke Mama Ndiaye bismillah ñu ngi ñaan ñëpp toog Serigne Ibou Sini mooy bëgg jël kaddu gi na ñëpp toog. réew mi ñëpp xam ne réew mi taxaw na ñëpp xam nañ ne réew mi metti na ñëpp xam na ne xoli nit ñi tàng na ñëpp xam na ne soosalante xol ak jiiñante ak boddi bonte bari na ci réew dara waralu ko nag du yëngu politique ak yëngu àddina dem nañ ba ñun ñii ku ci am maam biñ ci moom dëkk wëlbati nañ bàmmee nag wax ko lu ñaaw ci lu jotoo da moom dara te ñu koy def ne àddina dong nga tax ñu di ko def waaye nag dama bëgg sëñ Cheikh Mbacke ñu xam ne aw màggat fi nekk ak mag waaye bone nekk ñun ñii nga xam ne aw mag la te den ak màggat ñaar buñ ko nangu suñ problème du rek mooy nangoo ñàkk ak nangoo xiif ndax pour moom loolu dong nga la mënal ab sëriñ am du ko jox wala mu lekk wàcc loo xam ne nag tàmbali na te du yàgg baa bu yàggee du sax te yow li nga yor di sax war ngaa mën a am sa ngor ba nangoo xiif nangoo ñàkk waaye as gor dees ko toroxal as gor dees ko béccingal réew mi gor yëpp ñu ngi leen di toroxal ci kàddu di leen béccingal ci ut dajeeg ñoom ci dara war lu ko wuti àddina mu mel ni nag doomi soxna yi dañoo nekk ay ragal te mboolem ku fi mas a fetal ba nangu am pénc doomi soxna nga bokkal ndax diggante ceddo bu sëriñ coow li bari na ci réew mi lool waaye kii daa jàng kii fetali rek waaye amuñu buute may sa tënd wéy ji dafa fekk sama maam kër amul yàlla ne ko bu nu woree dinaa ñëw yalwaan si sama maam daa ne ah waaw kooku de xam naa ne yalwaan si dafa ma bëgg a jàpp waaye bu ñëwee wéer leen alliyo yi sëpp xalima yi bi cax ko daaj ndeke booba waxambaane mu fa jàng mu ne am nga fetal mbaaw gii la ndëppee ak moom
te ñooñu nag ñoo jur sëriñ si kon bu demee ba jëmmi jamono nag lu ne di xew lu ne ñu dégg ko wax waaw ku dem ba gëmatoo tarixa gëmatoo diine gëmatoo yonent bi baa boog ñun liñ ci wax doyu la waaye xamal ne aw nit lañ te am na ni bokk ki sant Mbàkke am nay bokk ki sant Si am nay bokk ki sant Laay am nay bokk waaye yow dem nga ba nit ki ngay jàkkaarloo da nga defee ne malal lu la neex sotti loola nag ngor fekkiwu ko ñàkk fayda dong mu lay bëgg a doon kon sëriñ si nañ jógaat gën a boole seen bopp te nosaat seen bopp te lii ñuy xëccoo di barke ak daraja jëru ko liggéey bu mag ñi defuñu ko ci jëmm boo sangoo mu denc ci deret lañ ko def ku judd bokk ci kon nan am ngor te amu fit te doyloo sunu maam yi maa ngi nuyu doomi si Abdou Karim sama rakk Cheikh Mamadou Bachir Mourtala Fall sama sëñ maam Abdou waaw góor ñi ngi lay sant bu baax ci doxin bi ak melo yi li may sant sama jëlbat bi di sant Cheikh Amadou Mbacke di Cheikh Mamadou Kara di jéggulu kàddu yi nag sama mag yi nga xam ne wax dëgg yàlla ma di fi jël kàddu te nekk fi di ay kilifa xam naa ne jaadu ci nit ñu yare kon ñu ngi leen di wëndeel ba jëkk di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh te moom it xam naa li ma téye bu téye bu dee sama diggante sama mag ji sëñ bi jël na doomu jigéen bàyyile ko keroog ban demee di ko maye sa rakk la nu booleel woola ñu maye ko ci kër ga te kooku la tuddee yaay Alhaji Maam Thiam di nuyu sëñ bu baax ñu ngi lay ziar di ziar ñu nekk ci tànt bi yëpp ak di rafetlu nag kàddu bii ak cër bii ngeen ma jox di nuyu soxna Rose ndax moom it ñoo bokk bàyyi xëy na xamante bi mi ngi door a am waaye may am tuuti rek lu may fàttali sama mbokk mii doon wax te ko doon wax ci askanu Lébu parce que dañ Lébu day yaatu rek la mu xam ci ñoom ñun ñi nga xam ne ñoo jógee ci kaw gi ñëw yaatu rek la mu xam ci ñoom. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.